dana jox sëriñ Ousmane Mbakke moom sëriñ Cheikh Mbakke Gaynde Fatma moom mi jiite diwaanu Muridina mu jël kàddu diwaan bi. di ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi lool ci wér di ñaanal njaboot gépp di ñaanal liggéey bi suñu borom defal nu ci ngërëm man samay kàddu nag du gudd damay jox sëñ Ahmadu rek mu eggale damay jégalu mbokk yi rek ndax dama xëyoon génn jàppoon ne dina waxtu yi dana ma fekk ca yàlla dogale ko nii dama jóge fa ma jóge rek ñëw fii loolu rek laa ci am lu may wax damay jox sëñ Ahmadu nag mu wax ci kàddu diwaan bi waaye maa ngi jégalu mbokki taalib yi jégalu ñëpp jërë ngeen jëf. rajim bismillahi rahmaani rahim barakatu Cheikhil Xadim mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu te di la ziyaara te di la ñaanal yal na nu suñ borom wan kiimaanu gudd fan ci sa jëmm ba li la mag ñi bàyyee nga di ko sàmm yàlla bu ci dara suut yal na nga ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñi doon mébét di barakati Cheikhil Xadim naa ngi yëkkati sama kàddu ci turu sëriñ Ousmane Gaynde Fatma ci turu diiwaan bi muy mboolem buntu kër yi Cheikh Mouhamadul Moustapha yi ak foofu njaboot mën a nekk te aju ci biir kër gi te tënku ci kuréel gi noo ngi wax ci seen kàddu te mooy sant yàlla muy alhamdulillahi rabbil alamin jërëjëfe sëriñ Tuuba di ñaan suñ borom yàlla bu nu yàlla jéppi ci ñaan ci yow di xamal mbooloo mi sunub teewaay Cheikh Mouhamadul Moustapha da doon wax sunu waajur yi ni leen booloo leen ñëw ma defar leen defar mbooloo ak defar kenn yam daa leen wax it ni leen li ngeen bëgg te mënu leen ko ñàkk mi ngi suñ borom jox ma waaye duma leen ko jox mukk li fekk boolewu leen seen bopp kon sëriñ bi nun takkatoo nan doon wenn say noo ngi nii ci sa kanam sunu bëgg it lenn dong la muy ngërëmal yàlla moom lan bëgg nga ñaanal nu ko moom lan lay ñaanal itam tey rafet njort bu baax a baax ni jataay bii buñ ko ci fasee suñ borom mën nañu cee defal lu kawe sunu njort lillahi xawmun ida xallaw bi mansilatin xallatin nada wa xallatil jaww anwaaru tastaaquhum kullu ardin yansiluuna biha ka annahum li biqaa'i illaahi amtaaru ni suñ borom am na jëmm yoo xamante ni fu nu wàcc ni ndoxum taw di soppee suuf si noonu la ñuy soppee jaww ji ak barab bañ ne te loolu amul lu ñuy nattable ci ni barab bi li fi daje ëpp na ci soxla Cheikh Mouhamad al Fadal tekki ni ida raaytahumu aw kunta zairahum bi yumnihim faraqta dahra awsaaru boo leen tegee bët wala nga siyaare leen nee na ci seen mbaax ga ca ngay tàggali kook bàkkaar àddina ak alaxira te gis nañ la gis nañ bokk yi fi daje gis nañ ñu te damay wax ni ndaa amul ndoxum teen la yor xàmmewuñ la ki nga wuutu ci barab bi muy Cheikh Mouhamadul Moustapha te daana wax ni lu ma dégg ak lu ma déggut bokkuñu moo tax nuy yëkkati sunu kàddu maam Cheikh Mbay tekki ni is bi ziyaarati tasdaadu kullu makramatin wa tanahal faqru wal aaru mu ni ci ziyaar ba ci ngay dolli ko ay may ci ngay tàggali ko itam ak ñàkk ak yeneen yu dul noonu moo tax nuy ñaan nga fasal nu ci ziyaar bi ngërëmal suñ borom nun ñëpp ndax lool rekk mooy li am solo ci àdduna suñ borom dox suñ diggante ak bëgg àdduna ak bëgg alal ndax gis nañ ni musiba mu dal doomu aadama looloo ko ko yóbbee bëgg daraja ak bëgg alal yàlla nun ci yàlla musal te Cheikh Mouhamadul Moustapha daana wax ni jamono ngi ñëw joo xam ne bañ caa bew doy na ak jaamu yàlla te jamono ju toll nañ ci ndax lépp nee na gàññ àdduna nag xawma ab taawam waaye am caatam moom gis naa ko nawuma ko moo tax daram doyuma te caatum àdduna moom weesuwul bàmmeel lu coow li bari bari loo mën a yor lu mu bari bari fa ñuy mujj mooy jal bi ko ëmb rek te mooy caatum àdduna moo tax soxlawuñ fi dara ñaanal nu nga am ngërëmal suñu borom loolu rek mooy li nga xamante ni mbooloo mi waxoon nañ ni nan ko yëkkati mu dugg ci sa nopp te
sëñ Maxtaar Penda Jeng daf daan tiim sëñ Tuubaa bu ko àll ji dikkalee ni ko Mbàkke su ma doon yawa waaye ci lay yem dem toogaat ba mujj sëñ Tuubaa ni ko Maxtaar Penda li ngay wax lu mu doon mu ni ko damaa xam ni su ma doon yawa Ibra Fall mii ni mu la def ba bokkam yépp di ko xeeb danaa ko yëkkati ba ko gisati danga ko naw sëñ Tuubaa ni ko saabaaram ni ko Maxtaar Penda da nga xam ni gënoo maa gore looloo tax may yëkkati kàddu mbooloo mi di ko dugal ci sam nopp ne xam na ni ëpp nu la ngor te kenn du la jam naa ni wasalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi noo ngi nuyu ñëpp gannaaw bu ñu jiitalee sunuy kàddu ci siyaare Serigne Cheikh di ko ñaanal lool mu yàgg fi te wér kàddu yi xaj na du man du jar muy gudd. Seydina Aliyu de dafa wax ne laa raaxata fi dunya àdduna day amatum nooflaay moo tax ban ko xamee nu fopp suñu lépp fa seen di ko liggéeyal Serigne Touba mu wax na tamit wala najaata minan naasi nit ñi kenn mënta mucc ci ñoom kon liñ décidé di ko def nit ñi duñ ci yàqal dara mu waxaat tamit na wala firaara minal mawti dee kenn mënu koo daw loolu nag mooy li ñu jaaxal moo tax yaakaaruñ fa ku dul Serigne Touba moo tax lépp loo xam ne suñ ko defee danoonu xetti la ca loola buñ ko mënee dis koy def loolee nag suñ borom daf noo wax ne nu bu ngeen dee sant te di gëm suñ borom dana leen musal ci mbugal tey nag noo ngi santaat bu baax ndax tey dañ fee fekk ngay sëñ Mouhamadul Moustapha moo tax dañuy abbu bayit ya sëriñ Moussa Ka waxoon Cheikh Mouhamadul Moustapha ne fustum bi kawnil Moustapha xat jaarakum xat saarakum ma ahlihi yaa ahla ngaay kon tey suñ borom texeel noonu bi nga xam ne fekk nañ la fi ngay si Muhammadul Moustapha waaye la suñ borom waxoon yonent bi ne maa kaana llaahu li yu'azzibahum wa anta fihim suñ borom du magal mbukk doomu aadama yi li fekk sallallahu alayhi wa sallam ngi seen biir te laqad manna llaahu alal mu'minina is ba'asa fihim rasulan suñ borom day xéewal na jullit ñi bi nga xam ne def na ab yonent boo xam ne daf ko jëli ci seen biir yónni ko ci ñoom kon day Mbàkke gëm nañ ne texe nanu cant gi tamit yow li ñu waxoon rek da ngay Cheikh Mouhamadul Moustapha ndax sëñ Mbàkke Madina dafa fexe ba nga nekk Cheikh Mouhamadul Moustapha loolu kan buñ jàngoon xal fil wara man sàkk àndal Moustapha ba xas yi dëgg a jeex dañuy gis bay di ca nekk yépp rek bu mu ca tagg Cheikh Mouhamadul Moustapha rek day dëppoog yow sëñ Touba nag wax ne nit de soo ko yilifee te amuloo ko njariñ daf lay bañ yow kon yilifoo kenn mu bañ la waaye dafa waxaat tamit ni nit soo ko amalee njariñ te amoo fulla daf lay yab Mbàkke yow kenn yebu la kon alhamdulilah mu am loo xam ne nag damaa bëgg nu mbokki taalibe nu gën ko bàyyi xel bu baax bi sëñ Touba sampee liyam côté bu ne def nañ ko ngir xeex ko Patte d'Oie gii li tàmbalee fii ci Patte d'Oie ba ngay àgg biir Ndakaaru booba dañ daan def ne ab sëriñ lañ fa sampoon nga xam ne nii bala nga fa am droit jënd fa kër sax wala nga fay dëkk donc da ngay dem ca kilifa googu mu jox la wérd wane ne kii sama taalibe loolu lépp dañ ko defoon ngir xeex murid yi waaye Cheikh Mouhamadul Moustapha ba mu fa amee ay kër ba fi ni kër sëriñ ba lañ ko tudde te ko fa dugg mucc te jaayuñ fa leen lu araam lu dagan dong lañ fay jaay bit bi set nit ñaa ngi wax ngir bëgg lu ko fa jële waaye sëñ Touba moom kenn mënu lu ko dara ndax sëñ Touba kat fii nga xam ne foofu la ñuy defee anniversaire kii bii défilé bii avenue Cheikh Ahmadou Bamba la tudd te ku ne xam nga ne Sénégal bu amee indépendance ci baatin Serigne Touba la kon Serigne Touba moom lu ne da cay am lu ne da cay bokk kenn mënu koo xeex kon nag Mbàkke ba nu suñu borom xéewalee ba loolu lépp ci njàmbaaru Cheikh Mouhamadul Moustapha waaye ci sag mbaax waaye ci mbaaxu Cheikh Mouhamad Serigne Mbàkke Madina ñu tuddee ñu ko noonu day sant nañ ci bu baax noo ngi gën a soññ nit ñi ci liggéeyal ko rawatina turandoo yi ndax kat sunuy waajur de man damay wax ne bañ ñu tudde Serigne Mbàkke Madina waxuñ ñu daanaka naan ñu sax Maam Mor Jaara lañ ko tudde waaye dañuy wax rek Serigne Mbàkke Madina lañ la tudde loolu nag lañ cey gën a gëm xam mooy da ngay xam ne kon tuddewu dañ koo am ci moom yéene ak moom mu defal leen lu tax ñu tudde ko doom moo tax kon ñun luñ ci góorgóorlu doyut te sallallahu alayhi wa sallam wax na ne al mar'u ma'a man ahaba bu yowmal xaamee ki nga bëgg fu mu dugg nga dugg fa kon alhamdulilah kon noo ngi gën a soññee ci ne numéro yii ginnaaw bi nga xam ne turandoo yu góor nañ ba jàng fi fanweeri kaamil ak juróom-ñett ak xeeb ko lool waaye ñuy wax ne numéro yii
mooy numéro compte bi 78 490 78 78 ba ca des mooy secrétaire bi sëñ Mbàkke Lo 77 591 74 17 comme dafa guddi te wax dëgg yàlla nun dañoo jox kàddu rek ngir ci kàddu turandoo yi mu ne su koo gànt waaye nag li ma ta wax ñi jiitu wax nañ ko ak ñi war a ñëw kon noo ngi jéggalu ñëpp asalaamaaleykum wa barakaatu. Serigne Cheikh Mbacke Madina ñu ngi lay ziyaare di ziyaare sa njaboot di ziyaare njabootu Daaru Xudoos yëpp nun waa daara Serigne Mbacke Madina di la sant cant gu am tàmbali te amul fu mu yem ndax yaa nu dimbali ci ñu liggéeyal Serigne Mbacke Madina ci alxuraan yaa nu jàppale ci ñu liggéeyal Serigne Mbacke Madina ci alxuraan yaa nu tete ci ñu liggéeyal Serigne Mbacke Madina ci alxuraan nun nag dañ di taalibe Serigne Mbacke Madina ten am yaakaar ci ne Serigne Mbacke Madina ku ko liggéeyal ci alxuraan di nga am ngërëmam te ngërëmam jaral ñu lu ne ñuy làmbatu ba àgg ci biñ ñëwee fii ci yow nga jàppandaloon ñu ko lool jàpp ci zahir jàpp ci baatin ñu ngi koy seeral mbokki taalibe yépp ak tamit mbokki Daaru Xudoos yépp Serigne Mbacke Madina am nañ yaakaar ci ne kuut gërëm ci moom ci alxuraan suñu borom mën na ci def tawfiq loolu nag bin ko sampee ba ubbi ko ñaari at yi léegi mu mat ndax defe naa kori gi nekk ci lañu am ñaari at la fa nekk ci ay dongo war na mat juróom fukki dongo yu tegal tuuti fii nuy wax ak yow nii sëriñ bi yàlla defal nañu ci tawfiq am na ñaar ñu fa wàcce koon alxuraan te la ëpp ci internat yi ñu wax ne ñoom dañuy jàng di fayee ko lu cher dangay def ñetti at wala ñeenti at ñu ne ci ñaaree di suñu borom defal nañu tawfiq ba am na ñaar ñu fa wàcce koon alxuraan di sàkku nag ci ku baax ci sëriñ bi ci yow am tawfiquk liñ yéene mboolooy jullit mboolee taalibe mbooloom taalibe mokkale fa alxuraan te sikku wut ne boo na ko ñaanalee dina am ndax tey yaa fi Cheikh Moustapha kon nag maa ngi soññaat sama bopp di soññaat mbokk jullit yi waaye di soññaat sama mbokki taalibe di leen wax ne lii nu sàkko ci sëriñ bi ba mu jox ñu ko ñu ciy liggéeyal sëriñ bi ci alxuraan ñu ngi leen ci woo yéen ñépp ndax benn ko waxee ñetti kër la ñu jox kër goo xamante ni bii dañ ko def pour daara kër goo xamante ni bii dañ ko def pour sëñ daara yi fu ñuy dëkk ak bërëb bu ñu def jàkka si kàttanu yàlla benn kër ga rek moo àggagun fii ni wax ak yéen nii buñ demee dañuy gis ne teg nañ xeeru jumaa ja muy jàkka ji ñu bëgg xale di fa jullee waaye yàlla dogal na àggagut kon ñu ngi leen ciy woo yelwaanuñu saraxuñu dañ koo seq ak yéen di leen ko wax war leen ko wax te yaakaar nañ ne buñ bokkee sàkku lu baax ci alxuraan bokk sàkku ci lu baax ci jàkka war nañ ko mën a am la ci des tamit di waxaat ci ne am na tamit kër goo xamante ni bii dañ ko war a tabaxal sëñ daara yi ma nga fa fi ne nii benn bâtiment lan fa defagun ak menn mbaar ci ñeent fukki millions yu tegal tuuti te waxoon nañu suñu budget téeméeri million la sikku ma ne ci mbooloo mi sikku ma ne ci pas-pas yi sikku ma ne buñ góorgóorloo war naa mën a ne te gëm naa ne mën naa ne ndax Serigne Mbacke Madina jaral nañu ko kon ñu ngi leen ciy woo Serigne bi di sàkkuwaat nga gën noo ñaanalaat dolliwaat nu ñaan bu baax ci tolluwaay bi dolliwaat nu ñaan bu baax ndax lu baax saa boo jógee saytaane dafa jóg bëgg laa yàqal waaye sikkuwul ne boo nu jiitoo nuy dox topp la nga féete nu ginnaaw féete nu kanam incha allah kenn du ñu mën a dara kon nag Mbàkke ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi waaye tamit nga yàgg fi ak njabootu sëñ Mourou Moustapha gépp di balu ñëpp àq wasalaamaaleykum wa rahmatulah. barkeb sëriñ Mbacke Madina suñu sëriñ. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokki jullit yi bokki taalibi yi ginnaaw bu nu sante yàlla mu mag mi julli ci seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam sant sayxul xadim sunu yaakaar tey ëllëg sant sëriñ Mbacke Madina mi nga xam ne mooy sunu buntu sëriñ Mbacke Madina ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di jiital ci nuyo bi sunu sëriñ Cheikh Mbacke Madina
ak mboolem ñi nga xam ne ñooy rakkam yii fi bokkal nekk muy njabootu Cheikh Moustapha. Sëriñ Cheikh, njabootu Cheikh Moustapha ni nu baaxoo ci bis bii nga xam ne fédération Islaahu Daarayni Sëriñ Mbàkke Madina ci Touba ak li ko wër ca ba nu Sëriñ Mbàkke Madina joxe ndigal la te yàlla def nu bokk ca ñam ko joxoon booba ak léegi ca la taxoon mu boole nu lu taxoon mu jox nu ndigal mooy lii mooy la bëggam bépp moo nekkoon njabootu Cheikh Moustapha gi nekk benn loola ñëpp teg nañ ci seen bët tey jii siyaare bi dafay ñaari siyaare ndax danoo baaxoo nun section Touba ak li ko wër bis bii ni koy siyaare ànd ko njabootu Cheikh Moustapha gi ñoom ñëpp ñu àndandoo ñëw fekk sinu ñoom ñëpp ñëw nañ ni ko sëriñ Cheikh Mbacke gi waxe ñoom ñëpp ñëw nañ teew si beneen siyaare dolliku ci mooy tey jii nga nekk jëmmi Cheikh Moustapha moo waral njabootu Cheikh Moustapha gi yëpp kenn desut ñoom ñëpp ñoo àndandoo sukk fi sa kanam feddaliwaat sunu cofeel ci sunu diggante ak sëriñ Mbacke Madina feddaliwaat sunu yaakaar sunu diggante ak sëriñ Mbacke Madina feddaliwaat sunu njëbbal ci sunu diggante ak sëriñ Mbacke Madina dellu feddaliwaat ko noonu yi ma ko waxee yett yooyu ci jëmmi Cheikh Moustapha ji nga doon tey ndax njabootu Cheikh Moustapha ñoo sukk fii sa kanam sëriñ bi noo ngi sàkku daal li nga xam ne moom la ñu Cheikh Moustapha digaloon man de jàpp naa ne lam waxoon mbooloo mi def nañ ko tey nee na woon nekk leen benn bu ngeen nekkul benn ci leen tax a nekk benn ci lay ne ba ngeen nekk benn ma defar leen loolu de wér nañu tey mbooloo mi nekk nañ benn kon nag damaa gëm ne defar googee Cheikh Moustapha waxoon damaa gëm naa ne ci sa loxo la ko teg tax tey yaay Cheikh Moustapha kon bëgg nañ loolee nag nga defal ko mbooloo mi ci barkeb Cheikh Moustapha ba li nga xam ne yéene nañ koo liggéeyal Cheikh Moustapha lépp ak sa waajur wa sëriñ Mbacke Madina ñu mën koo defee ni nga xam ne ni la ko Cheikh Moustapha bëggee te bu nu jàdd mukk jamono ji nëx na waaye nan sax ci na nga nu ñaanal ñu sax ci li ñuy tax am ngërëmal sëñ Tuubaa te loolu mooy siraatal mustaqiim te boo na ko ñaan ne rafet nañ njort na dañ ko am kon nag ginnaaw waxtu wi dafa gàtt xëy na nin ko bëggoon a waxee lépp mun na ko waxee waaye suñu xol dafa sedd guy ñu fas nag ci siyaare bi Mbacke ñun ñëpp dañoo bokk àndandoo fas si sunu borom defal nu sag yàgg sunu borom dolli say at dolli sa wér ba li nga xam ne yéene nga ko liggéey Cheikh Moustapha lépp nga defe ko ni nga ko bëggee te ñu ànd ko yow ci barkeb sunu sëriñ Mbacke Madina wasalaamaaleykum wa rahmatullah. sëriñ baa ngi sant njaboot gi ñëpp tàmbalee ko ci ñim bokkal Cheikh Mouhamadoul Moustapha gis na fi ay rakkam gis na fi seeni njaboot te lii la Cheikh Mouhamadoul Moustapha bëggoon ci njabootam loola mel na ni ñoom ñëpp nekk nañ ca kon yéen ñi nga xam ne yéen la yàlla dogal bis bi ngeen méngoo ko woote ko muy daayira bi ñuy wax Islaahu Daarayni muy njabootu sëriñ Mbacke Madina gépp sëriñ baa ngi leen di nuyu góor ak jigéen mag ak ndaw di leen xamal ne lii ngeen def moo doon bëggug sëriñ bi ci njaboot gi du bëggug dajale xaalis waaye bëggug booloo bennoo di jógandoo di yëkkateendoo ba lu ngeen song mu mën koo daal loolu itam ñi ci nekk ñi ci ëpp xam nañ ne ay ndaw lañ waaye ndaw yu ñu yar lañ loolu yi nag da ngeen koo jëlee ci seeni waajur ñi jële ko ci seeni mag waaye fii ngeen ko yóbbu xam nañu ne fu ñu xam la kon ñu ngi leen sant di leen gërëm ñii ngeen jokkool ci bitim réew te ñu bokk ci kër gi kenn ku ne dugal ci ñaqam ñooñu ñëpp itam mi ngi leen ñu ngi ci biir cant googu waaye di leen doolee dénk rek ngeen xam ne yàlla mi nu fi indi li taxoon mu indi ñu fi mooy ñu jaamu ko te jaamu googu yi ñu dëppale kook sunu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dëppale googu yi itam gisoon nañ ci suñ kilifa muy sëriñ Mbacke Madina ni mu ci doon doxee fonk diine lool fonk ay bokkam lool fonk njaboot lool fonk nite lool loolee nag fu njabootam ne bu sañoon loolee ñu roy ko te ba nga xam ne deesu leen dégg deesu leen gis ci lépp luy munkar loolee itam mi ngi ciy rafet njor waaye du tee mu fàttali leen ko di sant yàlla bu baax di ñaan sunu borom bi nga xam ne dara tëwu ko mu defal ñu tawfeex ba bu ñuy xëy ak bu ñuy gont ak bu ñuy yëngu lépp muy ndigalu Serigne Touba te ndigalu Serigne Touba ku ci xëy di ci gont bu ëllëgee da nga rafet njort te soo dajeek sa borom doo rus kon yàlla nañu ko yàlla defal Serigne bi njaboot gaa ngi sant di bég
di ñaan yàlla jataay bi ñu yàgg koo def te ànd ci ngërëmul sëriñ bi mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waxtu wee xat waaye kon mu gën a gudd kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp nañ teewlu te fas yéene ñaan te ñu sàggul ko moom itam sun borom mi nga xam ne mooy maye te am kattan mu defal ñu loo xam ne dañuy jàpp ne mustahil la te sun borom dara du doon mustahil ci moom wassalaamu aleykum wa rahmatullah